jëmm ji mooy Serigne Omar Mbacke. Serigne Omar Mbacke nekk doomi maam Cerno Birahim ak soxna Aminata Diba. moom Serigne Omar Mbacke mi ngi feeñ jamono ci atum 1933 ci dëkk bu ñuy wax Layaabe. waajuram borom Daarul Muxti tudde ko Seydina Omar ibnul Xataab, bokk ci saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu bokk ak ñaari waajur soxna Fatim Mbacke. soxna Fatim Mbacke mi nga xam ne moom la sëñ Mbacke jama yoroon. am na fu ko sëñ Moussa di ñaanal naan temay Omar umran tawillan abada, dund ko ànd ak barke ànd ak walada. moom nag sëñ Omar ndeysaan daa guddul aw fan, ndax moom ñaar fukki at ak ñaar rek la dund. moom sëñ Omar Mbacke moo nekkoon Layaabe. aw fas la waroon doon dem kër Alla Ñang, fas wa daanoog moom moo ko yóbbu mu wuy ji boroomam. ndeysaan mi ngi génn àdduna moom sëñ Omar Mbacke ci atum 1955 ñu denc ko Daarul Muxti. yàlla dool ko yërmande ak leer ci barke bu waajuram borom Daarul Muxti, barke bu waajuram Cheikhul Khadim.